أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul ak sunu bëgg ci moom, ñaan yàlla doole ko. ñu bëgg waxtaan nag ci loo xam ne tàmbale woon nañ ko biig far yàlla dogal connexion bi neexut ba ñu dagg ko, mooy ci wàllu li ñuy tuddee taxdiidu nasli, te mooy planique bi nga xam ne moom la jigéen ñi di def ngir bañ a am doom, wala ngir soreele am njur, wala ngir wàññi am njur. xam naa nag li tax ñu ci waxtaan tamit ngir bëgg ci indi ay solution ci xam-xam buñ mën a jëfandikoo ngir am ay yoon yuy mën a jaar ba solution am, maanaam ak jàppandal am ci te du indi genn wéradi ci yaramu jigéen. loolu tamit dañ koy waxe ci ngir li ko lislaam jàngale, ngir li ko lislaam ñi lislaam may ngir ñu def planique, ñi lislaam may ngir ñu def planique. kon ci contexte boobu lañ koy jàngalee. waaw, duñ ko jàngale ngir ne am na ñeneen ñu ci bëgg leneen de, dañ koy jàngale ngir ne lislaam am na ñu may ñu mën a def planique. loolu fuqaha yi indi nañ ci yu bari. fuqaha yi wax nañ ne lenn ci fuqaha yi ni même jigéen bu fekkee bu amee doom da koy tax a ñaaw, bu juratee doom mën na def luy tax du am doom. loolu am na ci fuqaha yi du ko wax, ñenn ci fuqaha yi. waaye fuqaha yi daje nañ ci tamit ne bu fekkente ne jigéen docteur dañ koo xool ba ne ko kii su amatee doom faatu, sañ naa bañ a am doom, mën naa jëfandikoo yoon woo xam ne ngir mu bañ a am doom. am ci fuqaha yi ñu wax ne tamit bu fekkente ne bu amatee doom loolu da koy indil ay wéradi yu munta supporter, yu munta dékku ci yaramam, wala wéradi yu metti, sañ naa bañ a am doom, mën naa jëfandikoo yoon wuy tax du am doom. waaye ànd ak loolu lépp nag sëñ te jëfandikoo wenn yoon wuy tax du am doom, yoon woo xam ne da koy indil ay wéradi, ndax loolu mooy daw ci xal, daw aw xal daani ci kàmb. lislaam lu mu la mën a may tamit ci kaw boo ko jëfandikoo si yaram am jàmm, waaye mu may la ngir nga bañ a am doom nga dem jëfandikoo loo xam ne day indi yeneeni wéradi ci sa yaram, loolu lislaam du ko may kenn. fuqaha yi ñu ngi fi. maanaam bu la lislaam mayee nga def planique, da ngay jëfandikoo planique boo xam ne du indi ay wéradi ci sa yaram, waaye planique yii ñu def ci kër docteur yi moom day indi ay wéradi. ndax façon biñ koy defee xam-xam da koo romb, xam-xam da koo yàgg jàngale ne nit mën naa def planique sans effet secondaire, maanaam sans asar salbiya, ci lu du muy indi benn yàqu-yàqu ci yaramam. li ko lislaam jàngalee léegi ëpp na ay junniy at, xam-xamu faj bi mu ko jàngalee léegi ëpp na ay junniy at. doomu aadama mooy tànn aw yoon woo xam ne am na yoon yu ko gën mu bàyyi ko fi, ngir yoon woowu mu tànn ci lay mën a sukkandiku di doxal commerce am. waaye planique yi ñuy def ci kër docteur yëpp dañuy indi ay wéradi. ndax lan? sa deret boobu ñuy arrêté ba doo ko gis, ndax lu yàlla ne dana génn nga ne ko du génn, lu yàlla def mu war a génn nga ne ko doo génn, ay wéradi lay indi. kon xam-xam desul gannaaw, nit moo des gannaaw, waaye xam-xam ndaka jekk mi ngi fi. yii xam-xam jàngale ci ki bëgg a def planique ëpp na fi lu mu gàtt ñeenti junniy at, kon lu yàgg la. kon xam-xam mi ngi fi woon, waaye nag comme lenn ci àdduna ni muy doxee léegi day dem ba commerce bi dugg ci yu bari ba ñu tëral nit ki yoon woo xam ne bu day ciy jaar ngir ne am lu mu bëgg ba noppi am yeneen i wéradi yoo xam wéradi yooyu tamit dañ ciy commerce waat encore, moo indi planique bii am ci kër docteur yépp daanaka. moo xam dañ lay pikiir, moo xam ay doom yu lay jox la, moo xam appareil bu ñu monté ci sa yaram la, benn baaxu ci. conséquences yi muy jural jigéen
moo gën a garaaw fopp lam doon daw. kon bu la lislaam maye nga planique tamit danga koy defee ci yoon woo xam ne danga ciy jëlee njariñ, dañ koy defee ci yoon woo xam ne sa yaram, ndax yàlla mi bind nit, waxuma sax lislaam, yàlla mi bind doomu aadama, nit ñëpp yàlla dafa leen a tere ñuy def lu leen di lor. yàlla daf leen a tere nit di def lu koy lor, nit di def lu koy indil tawat kenn du ko faja tawat, lor kenn du ko faja lor, ndax moyen bi yàlla joxe nit ëpp na loolu. solution bi yàlla indi ci àdduna ngir nit mën a dund ci jàmm, ci paix, maanaam ànd ak conscience am tranquille, ànd ak jàmm, ànd ak xéewal ak teranga, dafa doy ba su buñ sañoon ne ëpp na sax ñu ne ëpp na ci nit ñi ndax bari gum bari. wala tulqu bi aydikum ilal tahlukati, alxuraan la jàngaloon bu kenn def lu koy lor. wala taqtulu anfusakum, yàlla ne woon bu leen di rey seen bopp. kon nit amul droit ci def lu koy lor. loo gis mu dal nga bëgg koo faj, xam-xam dikk na ci jàngale lu leer nañ loo mën a fajoo loola saa ngay jëfandikoo yoon, ci lu dul ngay jëfandikoo yoon woo xam ne danga ci lor. xam-xam lu doy la, amut lenn. alxuraan dafay jàngale yàlla ni mu bind nit ñi ak suuf si mu leen dëkkal ak moyen yi mu fi def, te yëpp nekk moyen yu disponible, maanaam jumtukaay yi mu fi def te jumtukaay yu doy. yemul ci doy, dafa jàppandi nga xam ne ci sawet nga koy gis. saxal ay gàncax yu bari yu dul jeex nga xam ne nit ñi mënuñu koo jeexal. mi nga aju ci jàng ak gëstu ak def tajriba expérimenté pour am expérience ci mbir ba man caa jëfandiku, loolu rek la aajowoo. léegi ndax am na ci jigéen ñoo xam dañuy nef te nef boobu ñuy nef baaxu ci seen wér-gi-yaram. gaa ci wàllu àdduna tubaab yi am nañ ay moyens yu ñuy utiliser ngir bañ a ëmb, mais yooyu du ñëpp ko bëgg. waaye bu dee moyen bi ñu koy jëfandikoo ci wàllu planning moom baaxul ci wér-gu-yaram. kon war nañoo am nag ci xam-xam lu ñu mën a jëfandikoo ca yoon wa ci gën moo ñu jëfandikoo loo xamee ne jëmi walax njaan yi war a nekk doom ñu du maanaam ñooy dee. waaye jigéen gi moom wàllu régalam dara du ci am problème. jigéen mën nay gis régal normal te du jël ëmb. te li lay xamal ne xam-xam doy na yoon yi xam-xam di jàngale, soo demee ba bëgg génn ci loolu indiwaat na yeneen yoon yoo mën a jaar ngeen am li nga bëggaat. kon la salaay salaam jàngale woon ne yàlla wàccewul jàngoro bu mu wàccewul garabam, maanaam jàngoro boo gis am na garab. léegi bu dee ci soxna yi nga xam ne dañuy nef lu bari, ñu bëgg njur mi soree, dafa nekk ñetti étape. ki bëgg am njuram soree bokkut ak ki bañ a am doom moom, wala ki xam ne ñoo seet ba xam ne kii warutut am doom, kooku am na day jëfandikoo waneen yoon. waaye ki nga xam ne njur mu soree rek la soxla, wala bëggutu jëm ëmb ci jamono yi ngir ay conséquences wér-gu-yaram, soit mën naa jëfandikoo naanaa ordinel bi, naanaa simple bi lay jël. bu dee soxna yi beneen ñuy jaxasoo seen borom kër yooyu ñu koy def ci seen kanam ab diir. su la neexee mën nañ koo xaw a tuccal, bu la neexee jëru tuccal raxas ba mu set rek. bala nga séq ak sa borom kër dara nga def ko sa kanam ab diir. loolu bokk na ci lii tax ëmb bi yeex, lii tax ca sëy boobu mën nga caa bañ a jëlee ëmb, ca sëy boobu doo ca jëlee ëmb moom naanaa boobu. kon foofu ki soxla sorele am jur mën na koy jëfandikoo lu bari, mais nag na nekk naanaa ordinaire. waxoon naa ko démb, naanaa dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne dañoo lewet ci kaw wex xatt ci biir, dañoo lewet ci kaw ba noppi wex xatt ci biir. moo tax loo ciy faj bu loola wéree jumtukaay la pour faju, waaye du jumtukaay pour dund. gàncax dañoo nekk ay xeet, am na ci yoo xam pour faju rek la, am ci yoo xam ne pour dund la ak faju. moom nag dañ koy fajoo boo wéree nga ba, wala soo ko mënta ba tamit nga wàññi quantité bi ndax dafa wex xatt ci biir. surtout naanaa simple waaw mooy pour faj. ndax bépp gàncax goo jëfandikoo te bëgg njariñ ya ca nekk nga mën caa jot, la gën mooy nga jëfandikoo gàncax ba naturellement te bañ a jëfandikoo gàncax boo xam ne dañ koo jëlee ci moroomu gàncaxam. mooy li ñu def contre nature, fekk benn gàncax ñu fexe ba créer ci yeneeni gàncax, yañ ca créer yépp du original. def nañ ko nag ngir indi moyen ci àdduna ngir mu mën a doy, fekk loolu tamit ba tey gàtt xam-xam la, ndax mën nañu jëfandikoo naturel bi mu doy.
moo am ci ginaar yi moo am ci yépp ngay seen kon naanaa boobu bokk na ci liy dimbali jigéen ñi même yëmul ci côté boobu même ñi am seen kanam amee infection jafe-jafe ay picc wala muy xasan mën nañ koy tuccal di ko ci diw lu ci baax day dindi saaru xasan yooyu yëpp saaru picc yooyu yëpp parce que moom mu haddi la dafa bokk ci yi nga xam ne dañuy dalal maanaam dañuy seral dañuy éliminer dara kon ki kanamam di xasan nag ki kanam am ay picc ki yëg ne kanam dafa am ay feebar moo xam façon feebar bu maa doon mën nay tuccul naanaa di ko ci foroote mën nay tuccul naanaa di ci rax tuuti laaj di ko ci foroote mën nay tuccul sëm yu xonq la même chose moom tamit wala mu boole ko naanaa di ko ci foroote waaye ki soxla nga xam ne dafa bëgg am juróom soree ngir jamono bi mu nekk bëgguta am doom mën nay jël naanaa boobu di ko raxas ba mu set di ko def ci kanamam ab diir du yam rek ci soree da njur mi mais dafa am ay xeeti feebar yu nekk foofu yooyu yëpp da koy nettoyer da koy dindi ba mu set bu ko neexee tam mën na koy tuccal du ko def ab diir surtout boo xamee daa war a ànd ak borom këram foofu la rawati ki soxla lool kon loolu benn la ci ñaareel bi ki nga xam ne nag dafa am tawat ba nga xam ne bu ko docteur yi xoolee xam ne kii bu amee doom day faatu wala yaramam attanatu ko kooku mën na jëfandikoo xorom pole su boobaa day def saa bu xëy jël benn doomu xorom pole ba mat weeru mat sëkk du ko jëlal bu ko jël rek baaxut su weer yu tàmbalee rek mu xëy jël benn doom wala mu tàmbalee ko fi mu sete fi mu gisee régal ba set bis bu njëkk premier jour mu tàmbalee jël par benn doomu xorom pole saa bu xëy suba teel jël benn sàq mi bis ba ca topp ba mat fanweeri fan sahran kaamilan loolu bokk na ci li mën a éliminer am njur xekk ma sunu borom ci même xorom pole boobu tamit lañuy sukkandikuwaat ngir nit ki mën a am doom ndax bu dee ki bëgg am doom ndax loo gis rek masaay bu xaw mi hinda xaw min fawaid lu waay bëggu rek am na ko bëgg musiba moo gis mën naa nekk aw yiw ci keneen am na ko xam doom la bëgg xorom pole boobu lay dëbb def ko pëndax di ko booleeg meew benn kaasu meew benn ku du xorom pole te saxal ko da koy may doom waaw da koy may doom waaye ki bëgg ki docteur yi xool nga xam ne l'islam permettre na ko mu bañatee am doom ngir ay wéradi suba mën naa jëf ni ko xorom pole boobu nga xam ne kooku moom bëgguta sorele am jur du problème mu neef moom bu amee doom day yàq yaramam day wéradi te wéradi bi mën na koo faat suba l'islam may la nag obligatoire nga bañ a am doom suba mën ngaa jëf ni ko xorom pole boobu benn doomu xorom pole bët bu set ba mat weer ci jigéen gi baneen bi ci des mooy niim doomi niim mooy nixma su nixma yi nekk Sénégal lu bari ay njariñ la luñ mën a jëfandikoo la ci wàllu faj comme ça paftan ñoom xañ ne amul ay meññit yu ñuy lekk mais mën nañu jëfandikoo seen meññit yooyu ngir faj ay wéradi mën nañoo jëfandikoo seen meññit moomu ngir yeneen axaraat maanaam yeneen mbir yu jëm ci wàllu nit ci wàllu santé wàllu wér-gu-yaramam et cetera doomi niim yooyu doom bi ci biir saal boobu dañ koy def diw tey mënoon nañ ko fexe ba def ko boo ko defee diw googu comme ni gerte amee diw ni sump amee diw yeneen amee diw doom boobu day am diw mën nañ ko weer ba mu wow ñu segal ko diw boobu tamit maanaam jigéen ji koy foroote ci kanamam balaa ànd ak borom këram diw googu day rey bépp walax njaan bu jóge ci góor gi di ñëw ci jigéen gi kon tamit foofu tamit ki lislaam may loolu mën naa jëf ni ko yoon woowu du yàq dara ci régalam du yàq dara ci muy gis am fóot même yi waxoon yu njëkk yi ndax bañ a am doom tax nga arrêté sam fóot nga def lu tax sam fóot ñëwatut loolu ay wéradi day jur ci yaramu nit ki jigéen gi mën na ko indil ay canceru veine mën na ko indil canceru butitu njurukaay mën na ko indil canceru deret surtout canceru deret kon moo tax palaanik yooyu lu matam moytu la ci wet googu mais bu dee ci façon bi moom du yàq dara ci sa deret da ngay gis sa fóot normal mais la doon jógee ca góor gi di ñëw loolu moo dund kon côté boobu diw boobu mën nañ koo jëfandikoo ngir kon nag science kat yeeg expert yeeg ñi am docteur yëpp nañoo gën a gëstu ci loolu nan lañ ko mën a jëfandikoo ci kër docteur ngir faj
ndax diw googu lu baax la muy gi ci doomu niim boobu. beneen bi ci des ma tënk ko foofu, soxna yi nga xam ne dañoo bëgg njaboot te amuñu ko, ñoom tey mën nañoo jëfandikoo yeneeni anam ngir mën a am doom. boobu ci lañuy terminer, ci lañuy tëje, mooy li ñuy tudde maraxu xamaam wala xanam, maanaam juri kër yi, xar ndawul xar boo koy togg di ko togge ndox nga xam ne defoo ci benn jumtukaay, wala ndawalu pitax yi wala yu mel noonu, wala ginnaaw boo ko toggee ba mu toll ci ñor, diw googu ne ci kaw, ñaay woowu dina ci kaw cin li, dañ koy tonni. loolu ki ciy jël lu toll ci 250 grammes ba par bis, bu fekkoon mënut am doom faaw mu am doom bu koy jël, da koy permettre, da koy may pour mu mën a am doom. loolu lañ tuddee marax ci côté boobu, maraxu danin wala xamaamin. maanaam booy togg lu mel ni maanaam poisson, maanaam pitax yii, wala ngay togg lu mel ni ndawalu xar di ko togg ak ndox ak ni nga ko war a togge ba mu toll ci ñor, am na diw guy ne ci kaw di laal mbàpp ci kaw. diw googu boo koy tonni di ko dajale, jigéen gi di ko jëfandikoo, ki mënta am doom ngir ay lu ne ci yaramam, diw googu day faj loolu. diw boobu day, bu ko nit ki jëfandikoo koy permettre yaramam ferñeent yi mën a augmenter, maanaam mën a yéeg énergie yaramam, mën a yéeg ba su ndox miy jugee ci borom këram di ñëw ci góor, day fekk maanaam mu augmenter, maanaam mu activer, maanaam énergie am yéeg, butitu njurukaay gi ubbiku. ndax ñàkk am doom foofu rek la, nit ki mën nay sëy te doo am doom, ndax lan? walax njaan yooyu di ñëw di mbëkk, duñ am buntu, ndax énergie bu yaramu jigéen gi war a am ba foofu mën a ubbiku moo du am. su boobaa nag walax njaan yi mën nañoo faatu, surtout yu góor yi, ndax wax naa ko ba tey, walax njaan yu góor bu jigéen rek am. yu góor yi tout le temps ñuy jiitu, mais ñoom dañu am temps, pour ñu dee dafa yomb, mënuñoo xaar lu yàgg. suñu jiitoo walax njaan yu jigéen ñoo ci topp, ñoom ñooy xaar tuuti ab diggante. moo tax lu ëpp jigéen ñi di ëpp, wala nga am soxna muy am doomu jigéen rek, fekk na sa iksi boobu nga xam ne mooy war a agsi ci iksi jigéen gi, walax njaanu jigéen gi, ngir jigéen mën a am, moom ginnaaw day xaar lu ëpp, moom mooy fekk su butiitu jigéen googu di ubbiku foofu bu woyde bi war a dugg, mu war a buuf walax njaan woowu ubbiku. ndax góor rek moo am walax njaan bu x ak walax njaan bu i, maanaam bu góor ak bu jigéen, góor a ko am. jigéen bu jigéen rek la am, mu x rek la am. góor moo am x ak y, jigéen am x. ñaari walax njaan yooyu ne bu ñu dëggee di ñëw, walax njaan yooyu bu ñu dëggee di ñëw, bu góor bi mooy jiitu, même bu agsee moom bu xaaree tuuti ci fi mu war a dugg amul bunt, moom day faatu. bu jigéen ba des, bu jigéen moom bu xaaree la mu war a xaar ubbiku, day faatu. kon ñàkk am doom foofu rek la. énergie bii may jigéen nag ngir loolu mën a jàppandi, ñaay woowu ñuy jële ci bu ñu togg ndawlu xar wala ñu togg ndawlu pitax wala yeneen dundat yooyu, surtout bu xar, loolu lay dimbali ak yeneen yu baree bari. kon loolu lañ ci bëggoon a jàngale, ñu bàyyi ko xel. ku ko jot tamit nga jotat ko kaneen ngir njariñ li gën a yaatu. ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, te di ko sàkku ci yéen. waaye daal ñu xam ne lii tax doom di am, li ci ëpp ci góor gi lay aju. lii tax góor a jigéen di am ci góor gi lay aju. saa boo yoree soxna muy am ay doomu jigéen yu bari, loolu ci yow la, mais du ci jigéen gi moom. waaw, ndax yow yaa am ñaari walax njaan. saa bu sa walax njaan bu jigéen x bi ñëwee fekk si x jigéen gi muy jigéen, saa bu sa walax njaan bu góor ñëwee fekk si x bu jigéen gi muy góor. loolu kon ci góor la aju. moo tax alxuraan ne walaysa zakaru kal unsa, lii rek la aju. waaw, léegi nag jigéen bu fekkente ne tàngooru yaramam àggul ci fi mu war a àgg, mu am doom da koy jafe moom tamit. ci kaw bu fekkee góor gi tamit wér na, nga xam ne amul benn ndoxu siiti buy rey ay walax njaanam, deretam amul jafe-jafe ngir togg ay walax, ngir togg màndi yu, amul benn feebar buy rey walax njaan yooyu tamit.
waaw ndax balaa walax njaan maanaam maniw day am quantité maniw boobu te dafa am fu muy toll ngir ay walax njaan mën a judd. Bu fekkee ne góor gi amul benn tawat siiti bu rax ci deretam bu mën a rey walax njaan yooyu, wala yaramam manquéwul ay ferñeent ki xeet yooyu ba mën a am maniw, saa bu amul doom rek ñaareel day fekk ne jigéen gi énergie bi war a dox ci yaramam ba mën a ubbiku ngir walax njaan yooyu mën a dugg foofu rek lay aju moom tamit. léegi nag lekk ñaay woowu mooy diw googu ne ci kaw ci bu ñu togg ndawalu xar wala ñuy togg ndawalu maanaam xëti, diw googu lu baax la ci pour jigéen ñooñu, surtout na bu koy def ci jamono yi muy door a set ci régal. te itam jamono yi jigéen gën a mën a gaaw a jëlee ëmb bu dee ci xam-xam, wax ma nag yi ñuy jàngale ci jamono jii moom nga xam ne moom doo xam lu mu doon ci li ñuy jàngale, mu dellu ci alxuraan, mu dellu ci science bi bu jiitu nga xam ne mooy xam-xam vrai dañ ko doon jàngale te yàlla rek tax. waxuma xam-xamu commerce bi am léegi ci hôpital yi, ci nit ñi, ci ñëpp nga xam ne pour lijjanti alal ak dajale koom-koom, waxuma loolu. mooy jigéen fi muy door a sete ci régal amul jamono bu gën boobu. te loolu yéen ñëpp xam ngeen wuute na ak li ñuy jàngale ci nit ñi. jigéen jamono bi muy door a set foofu mooy fi gën ci moom, bis bi njëkk, bis bi ko ñaareel, bis bi ko ñetteel, mooy premier jour, deuxième jour, troisième jour. foofu lu muy def ngir am doom rek foofoo ci gën. moo tax sunu boroom moom waxoon ne su jigéen ñi tolloo ci gis fóot deret bu leen jege, waaye fu deret ji fu ñu laabe nga xam ne deret ji deñ na amul xaar. fa izaa tataharna faatuhunna min haysu amarakum inna Allaaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhiriin nisaa'ukum harsun lakum faatu harsakum annaa shi'tum wa xaddimu li anfusikum ila axiril aaya. fu ñu seete rek aywa. waaw léegi alxuraan du jàngale ba noppi nag wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñuy xaar njàngaleem kaneen wala waxi kaneen. lu waaye mën a wax te dëppwut ak li alxuraan di jàngale wala dëppwut ak li yonent bi di jàngale, seen jàngale moom dañ koy taxañ ba mu jekk ñu delloo la ko, sa waxi bopp la. waaw fa izaa tataharna faatuhunna min haysu amarakumullah inna Allaaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhiriin. faatuhunna kooku amul distance, mu baa saratan la direct. nisaa'ukum harsun lakum faatu harsakum annaa shi'tum. muy mel ni nga bay fenn mu ngi taw maral, ndox rek la soxla, sotti rek. jigéen gi gis toll ci gis régal kenn du ko jege, mais fu régalam boobu jeexe nga xam ne deret ji éliminé wu na rek sangu daa war a sëy. mooy temps bi gën a gaaw bi gën a mën a activer yaramam ngir mu am doom. foofu organe yëpp ay ubbi ko. yeneen yi ñuy wax yëpp nag ngir wàññi njuru jàmbur yi ak ngir doxal seeni garab rek tax ñu di ko wax, may teguwul ci xam-xam. parce que lii la lislaam jàngale, te même science lii la jàngale, science bu wér, waxuma ne science su léegi bii. même ñi doon jàngal tubaab yi ci wàllu xam-xam ak ñi fi jiitoon di bind ci xam-xam, lii mooy position bi ñu taxaw, lii la ñu jàngale, amul la neen. waaw moo tax Seyd Alhaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu ci wax yi ñi nga xam ne dañ koy sukkandiku ci ñoom ci diggante góor ak jigéen, ñuy jigéen bu xasee toll ci laab, waaw loolu sax day gudd. maanaam jamono bi muy door a laab foofu sax am na ci boroom xam-xam yi comme ne est-ce que sax maanaam góor jege ko yenn jege yi di ko nooy ndax wóor na. ndax foofu la jigéen gën a gaaw mën a jële ëmb. waaw laneen lu ñu la mën a wax lu loolu rek ña ko wax ñooñu seeni xalaat la, mais kenn mënu koo argumenté. jigéen fi mu gisee deret ba set organam yépp ay ubbiku, nay contrôler tàngooru yaramam. bis bu dee yokk rek nga xam ne foofu bu fi see mën na am doom. même buy faju pour am doom foofoo ci gën, buy jël garab ngir am doom foofoo ci gën. lii rek la. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen. in uridu ila al islah mastatatu ma tawfiqi illa billah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.